asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk dafa am lu ma bëggoon ñu waxtaanee ko lu am solo comme ni ma koy faral di waxee rek nekkul sama xalaat moo tax mu am solo waaye waxu yàlla subhaanahu wa taala la ñu war cee def benn taxaw seetlu yàlla dafay wax ci alquran baada audu billahi min ashaytaani rajim wa ma manahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli yàlla subhaanahu wa taala bi muy wax ci naafiq yi mu ne lan moo tere yàlla nangu seen dépense seeni finance yi nga xamante ne dañ koy financé ci yoonu yàlla wala ci l'islam di ko dépenser lu tax yàlla defalu leen ko nanguwul leen ko bokk mu nekk ay jëf yu baax yàlla nee na li ko waral moom mooy que ne dañoo weddi yàlla weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi loolu noonu dafay am ci jamono jii nii li nga xamante moom moo amoon ci naafiq yi day am ci jamono ji ci ñi nga xamante dañuy tuddoo woo jullit mooy ñi nga xamante ni yàlla daf leen sant julli woor natt azaka dem màkk ponk lislaam yi yow nga bàyyi fi yooyu yëpp defoo ko ba pare naan da ngay joxe ay ndogu te li ci gën a yéeme dafa am benn nettali boo xamante ni dama la ko ciy nettali benn waay boo xamante ni ci ñoom la bokk place am dafa nekk ci wetu jàkka ji bu nit ñi ñëwee jàkka moom moo leen di may ndox ñuy jàpp waaye nag moom fay lay tegale tànkam wala sax léeg-léeg mu yaatal leen ci place boobu noonu ñu julli fa ak yu demee noonu nga foog ne mbokk kooku dina am payoor ci loolu noonu du ci am payoor li daloon naafiq yi nga xamante ni yàlla du leen fay moom mii looloo koy dal bu fekkee ne tuubul ba keroog muy génn àdduna léegi nag te tamit dafa am benn mbir boo xamante ni tamit ku nekk da cee war a bàyyi xel moom mooy këne nit ki lépp loo xamante ni l'islam daf ko santaane mu nekk farata bul ci négocier ak kenn ku mënti doon exemple nit ki yàlla daf ko wax ne ko mu woor léegi nag yow nga romb foofu noonu nga fekk leen ñoom ñuy defar seeni ndogu nga ñëw nga participer ci yaa ngi dooleel li nga xamante ni moom mooy mbon ndax loolu nekkul lu baax xam nga lan mooy baax moom mooy que ne nga def li la yàlla sant ba pare soo paree nag boo amee loo dogalee nit nga dogal ko waaw waaye yow defoo li la yàlla sant ba pare nga am ci benn pas-pas léegi su nit ñi ñëw di la ci jàppale loolu dooleel lu bon la te jullit warul dooleel lu bon da nga war a nekk koo xamante ni da nga war a fiir ci sa lislaam képp koo xamante ne bàyyi na julli bàyyi woor bul am ak moom benn affaire pour di ko dëgëral ci li mu nekk barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran